rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. kon ñu continuer ci tafsir bi ñu doon def te muy bàyyeekoo fii ci seen bi ñuy wax Lune TV ngeen di ci ànd ak seen mbokk Abdul Karim, ci technique bi seen mbokk Muhammad Faye. ñu ngi nekkoon ak yéen ci tafsiru suratu Saf ci aaya bi nga xam ne moo di aaya juróom ñaareel boo ja aaya juróom ñeenteel. kon dañuy continuer rek ànd ak yéen ak alquranul karim, téere bu tedd bi. borom bi subhanahu wa taala wax ne baada audu billahi min ashaitan rajim: يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. kon borom bi subhanahu wa taala ci aaya yu tedd yooyu, ci aaya bu tedd boobu mi ngi indi loo xamante ne ndénkaane la, waaye xàll yoon la, waaye orientation la ñeel képp koo xamante ne dangay wuyoo turu imaan. yàlla daal di ñuy woo ci turu ngëm yàlla mu ne yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen gaa yi gëm, hal adullukum, teema tegtal leen, ala tijaratin, ci commerce boo xam ne tunjiikum, moo leen di musal, moo leen di tax a mucc, min adabin, ci mbugal moo xam ne alimun bu metti la, mbugal mu metti. sawara tàngoor wa rek lu garaw la. sawara àddina benn la ci juróom-ñaar fukki yoonu fulu tàngooru, maanaam juróom-ñaar fukki yoon soo ko fullee tàngooru sawara àddina mooy sawara àllaaxira. te la ca gën a metti suñ cay dugal doomi aadama yu bari seen bopp ya ñooy jiitu, ndax seen làmmiñ ya sabab dugg njëkk a mos la nga xam ne moo di mbugal ma. moo tax yonente bi ne ndax dara tax na ñuy këpp nit ñi ca biir sawara jiital seen bopp ya jàpp ca tànk ya, ndax len waral na ko lu dul ne la sabab seen dugub sawara mooy góobitu seen làmmiñ moo ko sabab. sawara la ca nekk ci ay xeetu musiba, ay jaan, ay jiit. jaan boo xam ne ñëw na ci yenn riwaayaat yi day yore lu mot juróom-ñaar fukki bopp bu nekk yore lu ëpp juróom-ñaar fukki làmmiñ, tooke ba kenn xamul lu mu toll, ñuy fett jëmm ji, tooke ba di yéeg, ñuy sàqame jëmm ji, wala yaasu billah. yàlla ne nu nag yéen ñi gëm tey ngeen ñëw ma teg leen, ma won leen commerce boo xamante ne su ngeen ko defeek sunu boroom da ngeen di mucc ci sawara soosu, da ngeen di mucc ci mbugal moomu. muy commerce bi gën a mag, muy càkkutéef bi gën a rëy, muy bëgg-bëgg bi gën a am dayo, nga xam ne ci lay nit ki amee ak mucc ci mbugal, waaye ci lay dale ca mbir ma, ci lay amee xeewal bu sax dakk, muy tabbi aljanna. yàlla ne tey ngeen ñëw ma woon leen commerce boobu. allahu akbar. mu ne commerce bu mi ngi nii:
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون الله أكبر kon yàlla dafa indi fii benn baat boo xamante ne ci luxa adaat lañ koy tuddee soo bëggee gaaral mbir soo bëggee def marketing baat boobu la indi xam day wone ne lim bëgg a won lim bëgg a digtal ñi gëm képp ku am gis-gis ku xóot ku am ay objectif yoo xamante ne long terme la suñ la waxee gis-gis yooyu maanaam commerce boobee danga ko bëgg te da nga yàkkamtee dugganteeg yàlla ci mbir moomee te it ca lay kawe bépp boroom xel mu mel ni ba yàlla waxee loolu nit ñi dañ ko ne dafa leen ma won leen ma tegtal leen commerce bu leen di tax a mucc ci mbugal mu metti ci ñi jàpp ne alamatu istifham bi laysat zaida bu mel ni ba mu waxee loolu nit ku nekk ku am xel ku ne danga laaj waaw commerce boobee mooy ban commerce ak ban valeur la am ak nu mu toll lu ñuy joxe parce que jëndante il faut nga xam li ngay fay doog a jot ci marchandise mi yàlla jox ñu nag li ñuy fay doog a jot ci marchandise mi nga xam ne mooy aljanna ala inna silata allahi xaaliya ala inna silata allahi hiya aljanna marchandise mi yàlla jaay dafa cher ku ko xamul mooy aljanna mu ne tu'minuuna billah su ngeen di jaanteeg yàlla ci commerce boobu la ngeen di njëkk a joxe mooy seen xol moo tax may naan ku la addu kalpe sa xol moo gën a garaaw ki la addu kalpe sa kalpe ndax mun ngaa des ak sa xol des ak sa ngëm yàlla loolee doon nattu boo xamante ne kala ko jëlal yowmal qiyaama def la koy fay waaye ki xes a jël xol bi yàq na lépp waaw yàq na lépp la xale ba waxoon ne yàq na ndaal li yàq na ñulug bi xissa la bu ñuy nettali pour ubbi bëtu nit ñi ci àddina nen bul xool benn jëmm ju yàlla bind nga koy xeeb ndax xamoo ne yàlla def ci moom benn gan la woon ñëw bu xaw a tukloore ci benn kër am ñëwee ci kër gi fekk heure añ jot na ñoom ñulug nañ ba pare muy laax ñuy togg laax kii togg nag xam nga léeg-léeg mu génn jëli dara te boobee nit ñi seen néeg yi mooy seen waañ yi ndax jamono boobu lu bari yombul ci ñi nga xam ñoo nekk li xisa bi niñ ko waxee gan gi seetlu ne ñulug bi ndaw si ñulugaalewu ko te laax moom soo yokk ñulug moom da ngay dolli kii rek ndox rek mu jàpp loolu affaire bi daal xeeb na ko ci ay bëtam am xale bu ndaw bu toog bu yaakaar ne xale bu mënul wax bi kii togg bi mu génnee rek ki mu gane si mu ne xaaral ma yokk ñulug bi daal di tànk ñi daal di sotti ci ñulug xale bi ne yaa saa waay mel ni dañ koo dóor baar mu ne yaa gan gi yokk na ñulug bi mu tiit noonu ndax foogul woon ne xale bu ndaw dina def loolu daal di tànqaat jëlaat la nga xam moo di pot ba tànk ko ci cin li sotti ko ca naal la xale bi ne ko yaa gan gi yàq na ñulug gi yàq na ndaal yi kon gis nga ki nga xam ne mooy addu kalpe sa xel kooku yàq na ñulug bi yàq na ndaal bi te mooy kii ñëw di la woon boppam rek di suufeel lislaam du bëgg sax nga tudd lu xeetoog naar am na ñu bañ turu naar
ngir lan ngir xel bañ a dem ci rasulillahi ndax xel su demee ci rasul la ñu folle ko foo waxee naa rek am na ñoo xam ne ci ñooñee ñu àddu kalpe seen xel ak seen xol ñu jàpp ne yow moom dangaa bëgg a folli seen nguur ndax soo nee naar danga nee Muhammad naar bu baax ba arab bu baax ba te soo waxee Muhammad ku dul Muhammad tuuti ci kanam Muhammad te am na jeetaay yoo xam ne pour rasulullah ñu tudd ko yombul subhanallah ndax jeetaay ba ña ko jiite di ñoo yàq ñulug bi yàq ndaali kon gëm yàlla xol la yàlla njëkk a laajte te yàlla du xool suñu jëmm yi ak suñu taar ak la ñu sol waaye xol yi lay yër lu ca nekk loolee mooy jëmm ji da ngeen di gëm yàlla gëm yonentam gëm yàlla ci bañ koo bokkaale kenn gëm yonente bi ci bañ a roy kenn ci kaw lu wuteeg roy yonente bi ñaareel bi mooy kooku mooy premier li ngay jëkk a joxe xëy na mooy 10 000 bi ci misaal wa tujaahiduuna fi sabilillah ngeen jihaad ci yoonu yàlla da ngay joxe sa xol ba pare joxe sa jëmm nga xam ne lislaam su soxlaa nga faatu léegi pare nga pour faatu léegi su lislaam su soxlaa moo tax mu ne bi amwaalikum su soxlaa nga ñàkk léegi nga pare pour ñàkk léegi moo tax Aboubacar keroog ba yonente bi ne kan mooy dépassé ci yoonu yàlla ñépp daal di indi Omar gi indi génn wala alalam Aboubacar indi lépp ndax jaayante nga xam ne jaayante nga na ko borom wa anfusikum ngeen di jihaad ak seen bàkkan nga xam ne diine jaral na la nga ñàkk sa lépp ba ci sa dund loolu su leen diine jaralee loolu zalikum xayrun lakum seen loolee muy commerce boobee moo gën ci yéen fuuf loolee ngeen joxe desoon ak yéen bàkkan bi des xol bi des te amul njëriñ alal ji des te nar la sàkkal ay bunti texee di joxe woon ko lislaam jaraloon la ko moo gën ci yéen in kuntum taalamun su ngeen xamee kon mbokk yi yàlla nu yàlla boole ci woy xam yi yàlla na nu yàlla boole ci woy xam yi ba commerce bii ñu nangu ko ba mën a jël kon ci aaya bi gis nañ ne joxe nañ prix bi mu des nag li nga xam ne moo di somme bi mu des nag li nga xam ne moo di marchandise mi insha allahu taala ñi ngi ñaan suñu borom yàlla na nu yàlla nanguloo commerce bi yàlla na nu yàlla musal ci addukal bi xol yi wa axiru daawaana an alhamdulillah assalaamu aleykum wa rahmatullah